Xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché Ramadan te Semik Essa marché d'intérêt national bu Diam Niadio yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionner wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga Semik Essa fruits yu frais yop nga Semik Essa bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu Ramadan ci walu soblé pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu Diam Niadio marché d'intérêt national dal sen momel. Je suis venu à la maison. Waaw defal ma banane yoy yep dalu gëna ci na trois bi avocat bi mais wala fessel ma lepp ak xal bi anana raisin bi tamit de mama diam dem fete ñewal yow préparer xam dama ñëw jël ko dem deg d'accord waaw sen marché semik bi semik essa bi meilleur rek lay deg man da degi ko xamagul la yeur ñoon la ndax li fi am mais ni non leer na man nak ci weekend bi ñepp non dañuy ñew sax nak man rek buma fi joge nak lima fi gis man buma fi genné ba jël sama téléphone ba def sama vidéo dina wax lu reuy deg yeb dina ñu amna fi nak lu baax rek lañuy jaay ma sha Allah baax na tay tamit yomb na ma sha Allah ni dañoo wañu fi yeb yu vert yaa fami vert mom defal ma yeb yi mom yeb bio la mom yep da bi bra bi ñoo koy defal sen bokk ma sha Allah sen bokk tout yu verre da li ngi gis yepp yoon ma sha Allah yow da jaama bu nekk ci yoon da lo bëgg yaa tay jaam rek ah ba wa lepp lepp bu neen wa allo wa ci doone mujje oya yoy waye asugay lol jarul nga ma koy wax man xamna lepp ñom ñoma complot tek ma dil ñom ñepp la nak famille bi yepp la nak waye yow xam nga ne problème nu may ndjay mom matuma xey bamay may gor mat gont kaw ko bu tank gennewuma ko kër gi duma am jam yow lol bu la dara nak tafa pour man dong la du pour kenen as lol ma la ko waxe gem ko wa baxna day genn lolou ko amul sax demal ma dik wa dama nekkon fi ci marché semik esta bi don jënd ndugu wa après ma démé nañ dégo dég légui wi rat na peling
ni de lima len nara simbal ngay ne ci eut bob keur gog dotu ñuko defati ta fa bu deggate ñaaral day daw wa baxna wa ci karam ok dama nek ci bu ok bal len ma dem graw yu lu di yaay jam legi soxna may ma mbuss ma defal ko fami ver wa defal ma voilà aji mo ni ma dama soxla voilà bo bëggono xam bu waral wote wote kay wote jam ak salam rek wote jam ak salam tam ay mag ngeen de sen digante ngi bëgg yaag man won rek ñu xol mu gëna rafet ñu def ko ci mu gën ni mu gëna gaawé lool ci pour tak bi ah dem ngi may da ah loolu dama aji bëgg na gay ñu may len ben yon rek waaw li ndey ni dina ñaan ngay bañ du gi lu ñak xam la won rek wa loy bañe ba fay nagul rek ñak xam la won ñak xam la won rek xam nga sa xarit bu baax bi ñewon ya am xarit bu lewet way ak baqi dal turum bi turu wona na boyoro borom rek yeen sama bidom la day turu wuy na boromam xam nga am baqi yeen armel ni mi wété nga tuddu nga sa bop da ngay lewet bu lewet nga way combattant mo la ko tuddé bopam baqi aha baxna de Allah baxna torop ki sama nit la sama way la sama binom la Allah nit ñun ñaar buñu bëggé rétan touti fi ñu dugg dorenté coupé del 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 yeah lolo ko yar match ci ñu do contact bu ñu gëna gis rek lolo lay démé lolo ko yar ndeysaan soldat la Allah deug la fatta sel deug la kay soula ko motax bima ñëwé waxtaan nga wax lo xamanteni déjà neexu dégg ñak xam la rek ma xol comme mom moma gëna sedd ma yamal ko ñaan ay yarou ndeysane ndeysane nit ku baax la ak ay yarou nit ku baax la yi la doon ndeysane suku na sax ci souf ram ndeysane ma papa ñun dañu bëgg tak jafa rek man alhamdullilah gis nga ni nga gis ni xam nga neena man ma tang man sumay alu rek mom momay defal dafa dem sedd ndeysane mo sedd ndeysane mo sedd mais contane na ci li nga benen bi nak moy jigen sokoy jox joxe da nga wax kim koy jox lan mo jikko aji baxna torop ndeysal yaruna ndeysal teyit ku meuna sey la waye mom dafa sensible sensible moy dafa gawa febar aji ay door ak ay yoyok ay geudeug yoy yeb boko defé mom meuna ja jare sax fatu kan moy dooré han kan moy dooré dooré wo dé dama koy wax ni rek nga so joxe jigen fa am yo wax aji mom sey bi mo xam mom sey bu douce la xam sey bu douce na douce rek da 12 rek mom bu 12 rek ngeen nek ci jam ay bu xawé deugar tout rek mom mu febar mom waaw ñaan wasul ci jakk rek jigen muy sey da moy kilifa bu jëk rek wallahi deug la lu ko téré da ko wara al bayyi lu ko digël da ko wara def ko yaalo bu lo amé lu muy am leen dara da ngeen di ko jëlé no deug la wallahi du deug yeen bu ngeen di yapp il faut ngeen di insister ci lolu ngeen tégué nit ki ba daj ko ci digëtte bi ku nek di wax ko soxla ngeen fay ngeen tim ko bu ngeen wax fo bu len wax waxe intérêt deug la té len ko wax lim wala li bi fété waaw du deug bu démé na tok muñ lu ko jëkërëm téré nako bay lu ko def lolu ko def lolu bu amé la muy am leen dara du deug surtout lolu déjà légui nak comme awma ta té contane la ci vraiment li ngeen baye di bañ ba paré di nangu la lo deug la su lolu baxul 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 bañ ba paré di nangu baxul kay lolu kenn du ko def na ah baxul baxul day tax mën na la jural musiba quoi parce que en bi day ñew la ah en mom da tok rek ah en na wacc rek bu ngeen wara nangu nangulen ñu xam da ngeen nangu inshallah rabbi su ngeen bañ ñu xam da ngeen nangu nangu na fiñ toll ni nangu na de wallahi nangu na insha merci kon xaar ma ñew yeggale jerejeuf la ma doon def ok merci jerejeuf ok ay wa aji dugg ci lo xamul de ha ilaha illa allah wala rakay buy say la xamul man kay ko rakay buy say ay jam gën jop ki mako may won dina ma ray ci mbedd mi te xamna ni aji mom bay bo jënd perkar rek ak digi je yoy je ci and xamne buñu talatul la ni même buñu tuddé ci lal day metti ni même buñu tuddé ci lal dana metti yalla baam wa xam nga fi dafa af Waaw lu bari bu ñëwé fi ci hôtel poussière ci hôtel bi lay wax ma xusi sax ba xusi ni dañ ka warona baax xana xamoni waaw da gis nga naaj bi amna fi mi toll baax mo gëna bon ci joint de kilas do koy lak feut feut kay lak joint de kilas parking bi mo neewon lak na fa auto yu bëré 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 du ko lebal ya am nga dipala da ngay laaj waay damay laaj de bon luma la xana
ba may ñew fi da na liggéey ci 13 parking di xey fi di gontu fi mota kéro ba ma ñewé nga may 6 waaw dama xama jaxlé rek xawma won mo tax ndax dama xam ni liggéey légui tollu na fo xamé ni dañ ka war di partager ba deug la deug la dé na tay suma jappé di fomp di raxas di dolni air di wañi air nga tok téngalé say 16 dama nan ki damay tortu ré kérok da mel koor gi dala jappo dañ na ah wa wa kérok na koor gi japp na mu torop Ndeye dama bëggoon ñu waxtaan yow la naan de dama gis yow doo wax ak man di defante di xuloo kër gi sunu kër la buñ ko jàmmalee mu jàmm ak bu dul dara sax ñu seet suñu jëkkër ji nga xam ne jàmm rek ko tax a jug ngay defante ak man de gauche à droite defante bi danaa dérangé ni waa daf maa dérangé ngan day gën a yoo ah bon yow ne njaay est ce que nit nga luma nit de waaw doo nit kay yow ma ñëw si yow di la xoxu jàmm ne defante bi day gën a yoo man maa bëggul jàmm sama diggante yow déggoo li ma la wax ci luy bax la rek du am fenn fuy sedd ok dégg nga ma mënuma laa supporter loolu nga bëgg a dégg man maa la mënut a supporter man waaye boo mënut a supporter te sama jëkkër di ma fi indi di ma supporter doo mënu waaye yow da ngaa neex pour tafaare kooku pour man kase la ah yaa réer ah yow mi yaa réer nag ñoo ko bokk de après ngay comprendre yow mi yaa comprendre te bu ma nee dooma la may jàmm ci kër gi war nga koo gëm waaw dooma may jàmm man ah boo mayu jàmm jënd jàmm teg da ngaa neex dama la bëgg a xamal ñaar gis nga sëy bii dama koy sëy ba dee kenn mënu ci dara yow yaay sëy ba dee ba dee kenn mënu ci dara te ba sama maa ko def nag feneen nga koy sëy waaye kii laa koy sëyee ci kër gi dama koy dëpp ba mu moom da ngaa ne dinaa la xamal ñaar gis nga heure bi bu fekkoon ma bàyyi la nga yëy sëy sa dar gën a dof doppoorof di lay kaan lii doon lu ma fekk maa doon sama bopp kenn tooñu ma man waroon naa laa bàyyi nga ne ca mbedd mi summee kooku di def sëy fi def waaye sama xol bu rafet moo ma tooñ si yow defoo dara de comprendre ma de ma ne li ma la wax ay olof la du indo du chinois olof pire laa la wax boo ko weddee nga laaj ko sa mbay te ba nga laaj ko ko xanaa du man kon maa la jàppewul wujji man mi la defar ba nga mu ne mu mën a defanteeg man yow yaa ma faj yow man mii maa la faj ba nga ne péng sa jàmm sama digg loxo bii la ne jox ma cër te respecté ma ndox xaraama de ñaay bi yow santa yàlla ba benn hypercure dugul ah na ngeen def sama waaji ñi ma song ñëpp dóor naa leen naka liggéey bi ñi ngi ba yaa ngi si jàmm alhamdulillah ah yow la ma tafaa doon wax waaw waaw noonu la góorgóorlul nag laa fa diplôme bi man waaw waaw macha allah góorgóorlul wax na ma chaque njàmbaar ak nangoo liggéey gi nga nangoo liggéey fii nag boo fi nekkee da ngay muñ ndax façon bu nekk ngi fi dégg nga siis nanu iñaan nanu bon nanu soxor nanu bu ñu sañoon kenn du fi ne yow nag yaay góorgóorlu xam sa bopp xam li la fi indi te topp ndigalu tafaata bañ a topp ndigalu kenn bañ a déglu kenn soo ko defee di nga fi yàgg mais soo naree dugg ci yeneen détail doo fi yàgg da ngay gaaw a dem waaw liggéeyal sa liggéey bul déglu kenn bul topp kenn ah am na ñoo xam ne bu ñu sañoon kenn du am ñoom rek lan la yow bi ma waxee léegi dégg nga sa tour yow mais yow lay wax di ma xool waa dama lay wax ba xam dégg nga sa tour laa la bëgg a xam waaye pourquoi nga may xool ah pourquoi ngay wax di ma xool doo xaar ba dégg sa tour waaye yow pourquoi ngay wax ak kii di ma xool yow yaa moom nit ñi waaye tabal fële nga amee nag di xool la lu nekk waaye lay rek bala maa dee ngay wax rek di ma xul yaa may xul ne rek leen sa bopp waa dimb di ma nga amee rek leen sa bopp moo te leen jaay bàyyil wax ji ba dégg sa tour waaye bu ma xool waa fa laa yem ak yow la waaye dimb di ma nga amee fii laay waxal waxuma ak yow mais nga wax ak moom songo waaw waxal ak kii ana dafaa laa gisuma ko nekku fa gis ah raga réew de waaw tabal fële nga amee raga réew yow daal laa am lu may comme ça góorgóorlu rek sa loxo bii bu mu jaam eh sa loxo bu mu traversé sama loxo bu defaatee nii nga kii laay waxal tappaleen di yow sa loxo bi bul tooñ parce que mun nga def nii fan laa laale ay bëtëm da baax na tooñ baaxul góorgóorlu rek dégg nga yow jërëjëf maa ngi def jërëjëf waay
Jaxle xey takale ko ak sa sago ta ngay kenn ci man wala yaay tontama